danoo xamatut valeur nit wala seytaane moo jaxase sunu yuur ba xàmmeetun lan mooy nit. xoolal ni ko yàlla teralee ci biir mbindeef yi moom rekk la wax yaay xalifa ci suufu mbindeef yi. kon du lu ndaw buñ ko tuutal. doomu aadama dafa doon bu yàlla màggal. léegi yóbbu bakkanam defatuñ ko muy dara comme naan ndox lan yemale ak yóbbu bakkanu ku defut dara. xoolal bakkan ni mu fooree xaalisu jinne mënu koo jënd sàkkantuma la bu nit. benn yoon lay dund ci àdduna kon waroo koo xañ kenn yow miy nit. ndaka nga mën a tiimee sa mbokk doomu aadama di ko rey rawatina ngeen bokk gum gi jokki ci yàlla muy mbir mu rëy nga teg paaka ci putam di ko rendi comme bàyyi ma wala di ko jam ci biir. yow xanaa amoo xol soo ko amee jaaxal na ma. xanaa xamoo bàkkaaru rey li mu rëyee. bëggalu àdduna la làmbool ak allaaxira ndax bakkan ni mu fooree. li tax rey yi bari teggin yi moo wàññeeku. doomu aadama bu ñàkki teggin day mel ne bàyyi ma wala bàyyi ma gën ko. li tax tool bi bekkoor danoo jiwatut jiwu wi fiñ ko war a jiwee. suuxatutun gàncax yi toppatootuñ ko moo tax fu ñu jaar dañuy dëng loolu xam ko. nanu xoolaat tegtalu maam yi yoon wi fa mu nekkoon la nekk ñun ñoo ko wàcci. nan deltuwaat ginnaaw xool maam ñim laan yaree indiwaat ko sunu kanam di ko yaree sunuy doom kon yoon wi duñ ko wàcci. su boobaa rey gi dina wàññeeku ndax dañuy xam àqi nit. xañ doomu aadama bakkanam duñ ko xalaat mukk wala ñu def ni ñu ko yàlla digalee ku rey ñu rey la kon reykat yi jeex. lu yàlla wax du asaar mbir la.